expliquer quoi mais Khady ma mënu ma woor waaw non man wéeru ma climat bi dafa métti quoi fi mënu ma fee wooree franchement. yow Abdou yaa bëri fontu ah bon yow Abdou lu doy ni kooru maam yàlla gi nga xamante nii yërmaande kese la ci yàlla wàcce nga nekk doomu jullit war a profité nga xamante ni koor gi bu ñëwee yàlla loo ko ñaan rek ci jéggalu sa bàkkaar mu jéggal la sa bàkkaar Abdou nga war a woor nga naan ma lii ak climat ak lii. ok léegi am problème woor nga bëgg dinaa woor léegi wuy ma doo ma jéem a def sur le plat. si la falaa nga wax de. waaw yow da ngay xaar. ok. Sara Khady. bàyyi ñëw nga. naa dem naa ba ñëw. kon de lambaay neex na. Khady fii lambaay neexul ak bay yooyu noonu ngay ba xamul ma lay xamal man bu fekkee xaalis ngay laaj dërëm yoruma ko dërëm dama ko yorul man. bu dee affaire joxe rek moom tey ma bul joxe dara. waaw xool ko mu may soog a xool kii nu mu mel xoola tey la première koor gi. waaw lépp maa koy gérer boutique ba laa jëm nii su ma demee yor naa fa xaalis naa gérer lépp. ah waaw waaye loolu taxumaa wax de. ah Abdou mii ci biir. waaw Abdou waaw. wóorul. Abdou wóorul. waaw wóorul te yow Abdou danga koo bàyyi ci li ko neex doo ko wax dara lu la neex Abdou rek neex na la. ah waaw man daa ko réglé kon Abdou nee nga Abdou wóorul rek. yow moom lu neex Abdou rek neex na la. Abdou wóorul nga wax. wóorul. daa ko gérer demal bàyyi wax bi. loolu moom na nga ko lijjanti. demal bàyyi wax bi demal ok. Abdou yow da ngaa yabaate de yow joxoon nit ñi cër ah mais nga toog fii osé di naan sa café comme n'importe qui pourquoi xoolal yow yaa ngi dégg sa tur bi Abdoulahi jaamu yàlla bi yow da ngaa war ci jaamu yàlla ba dee amuñu lu dul koor waral ah mën naa waxal waxal yow ni ma la gisee nii ngay wax nii comme c'est-à-dire bëggoo dilu 10 millions. luy dilu 10 millions. xamoo 10 millions. ah loolu dilu 10 millions kay. mënoon ñëkkee fii boo ñëkkee woon fii duñ jubóo. waaw man homme d'affaires laa. waaw dama am conteneur war a jógee bitim réew. tu vois. 30 millions war naa ko cee génne. yow minimum mën nga cee am 10 millions dama cee bëgg a def genre actionnaire minimum laa wax maximum mën nga cee am plus de 10 millions. loolu mën nañ cee liggéey. en pagaille. waaw te en pagaille man je suis disponible toujours. non loolu grave c'est que man samay mbir bëggul wax. non man bari ma lu may nettali daan naa nettali sax ay at ci ginnaaw. ah man gëj naa fen de gisatuma ko may fen di dëkk bi ñëpp gaañ nañ. ñàkk koor gi maanu ci dégg nga. man musuma xam ni man luyee naa man waaju teddee nii. waaw ah. ok y a pas de souci comme da nga woor. ah lépp la la. ndogoo ko. man nga may jox lii. waaw ndogal lii du dara ndogu la rek 10 000 francs du dara. xanaa xamoon ni lii ngay def nii social bi mu gën a fort woor. ah bon. fekk ko yorul lu mu ndogoo nga jox ko lu mu ndogoo. kooku yiw ga nga ci am sax yoo xamoo ko xanaa xamul nit ñee ko métital mais koor gi demeewul noonu de yàlla amul problème yàlla amul souci de koor koor waxuñu force la mën def mënul baax boo ne nga mënoo bul woor dégg am problème. café yi dafa jeex ma doon la fekk de bàyyi waaye café gi nag jeexoon na ah. waaw il ma defaratal dama bëgg café non il ma defaratal la ma leen defaral 2 kaas xaar ma ñëw xool yow bëggoo nen ma defaral la nen nen oui oui. ba xalaloo am leen non omelette ko sur le plat. d'accord